أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee di ñëwaat ci Al Khalifa TV di ñaan mbokk rek ñu gën a abonné seen bi tey nag ñu bëgg a ñëw ci ay mbir yu am solo ci képp koo xamante ne taxoo na ko rek yàlla subhanahu wa taala dina la bëgg dina am mbégalu yàlla subhanahu wa taala ci képp koo xamante ne jaam bu nekk rek li muy wut rek di sonne rek mooy yàlla subhanahu wa taala bëgg ko kon su ko defee rek bi ci njëkk mooy ban mooy di takkoo di jéggul yàlla subhanahu wa taala istighfar beneen bi mooy ban mooy di julli ci yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw yooyu mbir yu am solo la di génnee sa alal tamit di ci dépenser di ci dimbali doomu aadama yi waaw loolu tamit mbir bu am solo la tamit beneen bi mooy di bëril di julli guddi waaw di bëri di julli guddi boobu tamit bokk na ci tamit yi nga xamante ne képp koo xamante ne saxoo na ko rek dina am mbégalu yàlla subhanahu wa taala tamit di bëri di jàng alquran tamit waaw su ko defee rek yooyu képp koo xamante ne saxoo na yooyu rek yàlla subhanahu wa taala dina la gërëm waaw bi ci njëkk mooy lan mooy di jéggulu yàlla subhanahu wa taala xam nga yàlla am na turam ya nga xamante ne laataa mi fonctionné il faut acte am mooy lan mooy turam yi ngi tuddee aji jéggalaa koon bi tant que defoo baakaar tur boobu du fonctionné moo tax nit ki yàlla rek bind mënul ñàkk di juum di def baakaar waaye nag soo defee rek jéggalul yàlla subhanahu wa taala sa baakaar nu mu bëri su tollee ni duus géej wala mu toll ni asamaan ak suuf jéggalul yàlla subhanahu wa taala soo jéggaloo rek yàlla subhanahu wa taala daal di jéggal yàlla moom li mooy jéggalee baakaar yépp waaw moo tax mu ne qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim gis na yàlla soo demee ba sa baakaar yi bëri loolu dem ba naagu yaakaar ne yàlla du la jéggal déedéet naay man de baakaar yi mu def bëri na lool man de xam naa ne yàlla subhanahu wa taala du ma jéggal dem ba naagu si say baakaar yàlla mu ne déedéet jéggalul rek nee na man maay jéggale baakaar yépp man yàlla subhanahu wa taala inna allah yaxfiru zunuba jamia baakaar bu mu manti doon soo ma jéggaloo ma jéggale man yàlla subhanahu wa taala lu tax innahu huwa alghafuru rahim moom yàlla subhanahu wa taala moo tax mbokk yi ñi bëri di jéggalu def istighfar astaghfirullah di ko bëril lu am solo la beneen bi mooy ban di bëri di julli ci yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que yàlla subhanahu wa taala moom yonte sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla subhanahu wa taala fonk moo tax soo ko bëggee rek di julli ci moom rek dina am mbéglu yàlla subhanahu wa taala waaw parce que yàlla moo wax ne moom yàlla subhanahu wa taala soo jullee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam xam ne yàlla moo ñu digal ni julli ci moom inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon rek war na ñuy bëri di julli ci moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ ko defee rek dinañ am mbéglu yàlla subhanahu wa taala gis na moom soo jullee ci moom benn moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla julli ci yow fukk na julli ci moom fukk yàlla subhanahu wa taala julli ci yow téeméer na julli ci moom téeméer yàlla subhanahu wa taala julli ci yow 1000 sa julli yàlla ci mbindeef kenn xamul lan la waaw kon su ko defee rek ñu bëri di julli ci moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga yàlla wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha mu ne fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaxfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim gis na soo bëggee yàlla subhanahu wa taala bëgg la mu ne toppal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp lu la yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam digal rek defal
waaw moo tax moom moo ne ñi bëri di julli si moom kon del bëri di julli si yonent sallallahu alayhi wasallam loolu soo ko defee rek day mel ni ne topp na ka nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëri tamit di julli guddi waaw di julli guddi lu am solo la mbokk bi parce que concentration bi ngay am si julli guddi bokkul la bi nga koy def bëccëg bokkul xam nga yàlla subhanahu wa taala moom farata la si yonent sallallahu alayhi wasallam mi taxawee guddi yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila waaye nag ñun nag sunna la parce que yonent sallallahu alayhi wasallam lañuy roy si loolu moo tax soo bëggee am mbéru yàlla subhanahu wa taala ñiy bëril di julli guddi beneen mooy lan di jël leen nat suñuy alal di ko dimbali ña nga xamante ne mooy ñiy ñàkk beneen bi mooy lan mooy di bëri di jàng alxuraan waaw alxuraan ñi bëri di ko jàng benn aaya boo jàng rek fukk la si tiyaaba nga jàng ñaari aaya mu doon ñaar fukk ñetti aaya na jàng ko mu doon 30 la xamante mooy tiyaaba xoolal loolu rek comme ne alif lam mim bu nekk rek da la si konteel 10 tiyaaba waxuñu ne alif lam mim ñu boole yëpp mu doon 10 la déedéet bu nekk rek 10 la kon mbokk bi soo bëggee yàlla subhanahu wa taala bëgg la rek fonkal ko alxuraanul karim su ko defee rek loolu la indi woon tey incha allah.